parce que man lii su ma jaarutoon Rebeuss du ma ko xam ku noon ma doom aadama ñu ngi koy traité ci façon bii duma ko mos a nangu te ci moment yooyu dégg naa ministre bi booba yaakaar naa Sidiki Kaba moo fi nekk boobu maa nga Saint-Louis ñu wan ko image yooyu mu ne non non lii ci biti réew la ma ne li gën a fii li nekk fii moo pire chambre 9 moo pire bu ko defee kon ci gàttal man sama bi ñu fa jógee ñëw nañu ka fii naka la Cap Manuel waaw foofu dañu boole woon par ñeent néeg yu ndaw la ñeent foofu itam lampe bi nga xam ne moo la tiim du fay guddi du fay bëccëg ñaari ventilo yi nga xam ne dañ koo taal 24 heures sur 24 mu ngi upp ak doole ci sa kaw nga xam ne yow mën nga am courant d'air facilement te foofu moo tane fañ jógee ñu jógee foofu ñëw camp pénal quartier haute sécurité quartier haute sécurité néeg bi ñu ma ber dafa am benn système de communication sama diggante ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen a gis mbooloo lañu bu ñii di nelaw ñii ñu ngi def seen liggéey ci ay wax yu ñaaw yuñ lay wax nga di ko dégg te ñi la koy wax mënoo leen teg bët lii yëpp ñu ngi koy def ci suñu tur ñun Sénégalais yi ay saaga yi gën a ñaaw loolu pour créer ci yow benn état d'âme boo xam ne da nga fiy jógee mën nga nekk dof am système de chauffage boo xam ne néeg bi buñ ko chauffé ñaq wi day wàcc ci yow waaw foofu nag laa déggee hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi doon wax ne mu jóg jamono dajjal bu ñëwee day yor aljannaam ak safaraam ma ne bon lii mooy junjub hadis bi doon wax safara buñ ko taalee da ngay dégg ni muy def sa yaram day ñaq ma def benn fan ñaari fan ñetti fan sama bopp bi nii mel ni lu ubbeeku ñemeetu ma jël ndox pour sotti ci bopp bi waaye nii lay def sama loxo jël ndox di sotti ci loxo bi muy wàcc ndànk-ndànk may raxas bopp bi yaram boobu dégg naa équipe bi nga xam ne ñoo yor kii bi xam ne naa la am na système de communication sama diggante ak ñoom ñu ngi ree jamono yooyu ree yu métti sama xel na yar ci feebaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba tàngoor yu métti dañ ko doon sotti ndox ma jël sama kaala nii gi ma yoroon ak mbaxana mi tooyal ko jël kaala gi tooyal ko takk 3e jour bi moom mënatuma lekk bi ma takkee ba mu dëgër di sotti ndox muy wàcc yére yeeg yëpp ay tooy su ma sottee ndox ba mu tooy ci néeg boo xam ne rayon duggul dara duggul bala maa def 3 heures de temps mbubb mi wow kooku beneen affaire la mbubb mi danaa ko tooyal lu mu tuuti tuuti ñeenti yoon ci par 24 heures kaala gi dafa weex mbaxana mi dafa weex Ablaye gën a le kaala gi dafa dem ba mujj gi rayon yeeg chauffage bi dafa mujj xonq kaala gi dafa xonq mbaxana mi dafa mujj xonq coy soppi couleur ma waxaat nag ne lii yëpp yéen kilifa yi may déglu ñu ngi koy def ci seen tur man sama bopp laa xam ma woo bi xet gi demee nag ba ñaaw ba ëpp affaire bi kenn xamatul lu muy niru laa woo chef de cour mu ñëw ma ne ko yéen day sunuy takk der ngeen te am na loo xam ne su ma ko génnee ci biti dafay yàq deru Sénégal yépp lii dafa war a dakk su dakkul
danaa wax samay visiteurs ñu jël ko def ko ci réseaux sociaux yi xam nga kon jaar naa fi mu war a jaar mu ne ma amul problème léegi danañu seet li ngay wax lan la mais ñun daf ñu dépassé man nag ci sama xam-xam xam naa ne mën na leen a dépassé ndax rayon bul fàtte ne nit mën na nekk à distance bu sori ay kilomètres di la ko sànni comme ni rayon di jëlee fii di yóbbu États-Unis d'Amérique loolu non mbir yi kenn mënu ko wax léegoo léeg da nga tëdd nii diggu guddi dañuy jékki-jékki rek def benn bruit boo xam ne dañuy dañuy amplifier lii communiquer ak yow mu mel ni benn bombe buñ la dóor fekk yaa ngi nelaw ci diggu guddi foofu boo amul sens rek boo yeewoo da ngay tiit dof am na ay sabi ganaar ay cuuc yu kenn xamul da ngay jékki-jékki mu mel ni ganaar gi fii la nekk ci diggu guddi gi di sab soo xoolee doo gis dara mu dem fële doo gis dara ma xam ne lii ay mbir yu ñuy déplacé la comme ni nga mën a jëlee sa son bi yow journaliste bi bu la neexee nga teg ko fii muy wax nga teg ko fële loolu boo xamul dara mën na la jommal yii yëpp dama ci jaar moo tax man mujj gi ree dafa ma jàpp ci mbir yi gis nga loolu bi ma defee loolu ñetti fan tooyal mbub mi ñetti fan la affaire bi jeex ci kàttanu yàlla ak ndimbalam yëgatuma dara mais teewul ñoom ñu ngi continuer ma commencé lekk normal di naan normal yàqalut ma sama benn jaamu yàlla waaye dafa ma gën a renforcer yàqalut ma sama lecture dama gën a mën a lire mosut ma yàqal nelaw diiru ñaari at ak juróom-ñeenti weer est-ce que nit dana def loolu moromu doomu aadamaam moo tax keroog am na ci procureur yi ku ma seet si ma ne ko biñ ne maa kii mooy procureur ma ne ko procureur mu naa ma ne ko su fekkoonte ne sa mag moo nekk fii tey est-ce que da nga ko fi téye moom bu fekkee ne mu ngi seetaan ko mi affaire bi mu ngi may dégg bu baax ndax da nga ko fi téye lu mat ñaari at ba jëm ñetti at te jugé wu la ko ndax benn mbir war nañ ko mën a topp di ko enquête di ko lëñ ba diiru ñetti at te gisuloo ci dara c'est impossible mu romb ma fu bi waaye li may xamle daal mooy vraiment Sénégal man dama ci tiit ci li nga xam ne man maa ko vivre personnellement man dong maa ci mën a wax te li ma ciy wax man maa ñi ma ko séqal rek ñoo ko xam kon lii ci gàttal mooy sama jaar-jaar